jigéen ñi jërë ngeen jëf yéen a fi ëpp góor ñi tey te yéen a ëpp soxla ñëpp nag waaye yéen a toog te wal aqibatu lil muttaqin inna al umura ala xawaatimiha kon nag jërë ngeen jëf wallaay du ngeen ko rëccu man dama am ci yéen ñewent parce que fi jamono toll yéen ay victime yi fi jamono toll jigéen ñi ñooy victime yi xam nga lu tax orma bareetul lu ñu leen di ormal bi ci des jafe-jafe ñu àddee ña ci seen kaw la daanu parce que bu njëkk jigéen la góor di seet si mu naan ko looy liggéey pour ndax di xool ndax mën na ko yor te am na ci sañ-sañ waaye léegi góor moo lay utloo jabar naan la bëgguma cas social te yow ñëw utloo la cas social xanaa yow léegi ku la yor nga bëgg ah déet ah islam de cas social la la utloo parce que cas sociaux yi ñoo ëpp yow góor ñëpp koo ci wax léegi mu ne ah man de bëgguma cas social waaw kon yéen fu ngeen jëm te yéen dañ leen war a yor bu ko góor mënoon jigéen warul génn këram lépp daf ko war a fekk ci biir këram su ko góor mënoon laa wax waaye nag buñ delloo ci alquran wal yunfiq zu saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma aataahu llah laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha sa yajalu llahu baada usrin yusra kay loolu mooy alquran beneen bi ci des laa tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna daf ci bari léegi bi ma ci gën a métti nag maa ngi ñaan góor ñi lillahi wa rasul parce que man li may régler ci cas problème mu sëy moo ci ëpp yàlla xam na ko bareetul lu may maye ndax ñemeetuma ko parce que da ngay may nit 2-3 mois nga digg mu ngi koy toroxal façon yoo xam ne ëpp na bañ a joxe dépense te may ko jàmm sax baax na mais xam nga bu ci yées jigéen dem ba ne bëggatuma jigéen dem ba ne bëggatuma nga war a ami ngor ne ko fase naa la rawati mu ne la may ma sama baat jigéen ñi tamit maa ngi leen di ñaan dee leen def très attention may ma sama baat may naa la sa baat ci ngiiru imam Malik asatise yaa ngi nii toog bu ma fenee niñ ma wax passé bi ñett la baada zaw ji rek la moo nekk ci risaala boo waxee léegi nag ñu naan risaala mag ñu njëkk ñi la risaala kenn mënu ko fay jéggi di uti beneen xam-xam mënul nekk xanaa ku bëgg leneen kon yàlla def ci mbaaxam góor maa ngi leen di ñaan ku ci mënul fase bu ko jéem parce que am na yoo xam ne ñàkk mën a fase rek la soo mënul fase muñal yow it soo xamee ne da ngay ñaan baat di ci toppaat jaru ko muñal ba mën ko nga ñaan ko soo ko mënut bu ko def parce que def ko ba noppi toppaat ya fu ne nga dugg fi dama juumoon dama nangam fekk c'est trop tard yow it musiba topp la nga dem a dem naqari deret ne sa jabar may naa la sa baat toppaat ca mere ñëpp fekk sa bopp nga waroon mere ba pare jigéen bu bëggatul mu wóor la ne bëggatul nga dox ci biir mu wóor la ne bëggatul waaye islam kañ lim wax yi boo ci jaaree ndaw si nanguwul ki la daan ree démb di la tàccu di la bégal di def lu ne nga xëy mu baraake nga def lu ne mu baraake nga def lu ne mu baraake waaye defal li yàlla santaane defal li yàlla santaane xam nga lu yàlla santaane bu njëkk bi mooy fabaasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma yàlla ne yebalal ku xarañ ab dof boo ko yebalee mu tas sa say ñëw toog di la xulli bët yàlla waxut n'importe qui ngay yebal xakaman la wax alquran foog ñu dégg ko afalaa yatadabbaruuna alquran
xakaman la yàlla wax mooy ko am sagesse. yàlla ne yebal ko ci parti ku góor ki na jël délégation ak parti ku jigéen ki waaye xakaman nag la wax mooy ko sagesse ku dal ku am yar ku xam nu ñuy waxee kilifa nga yeb mu yàlla ne in yurida in ndem yurida ñaari parti namm nañ islaaxan yéwénoo mu ne yu waffiqi man yàlla danaa dëppale baynahuma seen diggante danaa leen may ñu juboo xoolal ni ma gille di xoole